asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di wax rek ni ñoo ngi tuddoo ay tur ñun murid yi loo xam ni buñ ko tuddoo ba noppi nga tuddoo tur rek yomb na waaye du jëfin yi mooy jafe jëf ay jëfinam mooy jafe fi ñu toll nii booy seetaan internet bi da nga yaakaar ni saalihiin ak saalihaat am fecc kese la fecc koo gis rek ma ngay teg photo Sëñ Saaliwu fecc di ko joxar bi maanaam di fecc rek di ko joxar bi lool nag ak solu rek ba ni sugg di fecc ak yooyu rek wax naa nag ne moom fecc moom bokkul ci yoon wi bokkul itam ci lislaam ar raqsu wal gannaa u ñëwoon naa ci doomu aadama moo ñëw ci kaw suuf ñëw ak mbégam bi diine ñëwee itam mel na ni tradition boobu da koo bàyyi ak moom waaye nag mën nañoo natt ki koy def itam borom yitte dëgg du ko def borom yitte du ko def boo xoolee nag fii Sénégal da ngay gis jotaay yu bari yu nu moomale suñu borom tàcc aw jigéen rek ñuy pàkkar ni tàcc jigéen ñi fecc di wëlbatiku te loolu jaru ko woon jigéen ñi bu dee mënuñoo bañ a fecc sax nañ xaar ba wéet ñoom doo ngi di fecc waaye soxna soo xam si yow daganu la ñëw mbooloo ay góor wër ko muy fecc loolu suufe na loolu du lislaam loolu du lislaam du yoon wi itam su doon loolu rek da ngeen ko mën a jàngee fenn ci Sëñ Tuubaa wala mag ñu ko jiitu woon waaw am na nag ñu koy nuroo léegi tolluwaay bu yenn wàll yi doon tolloo dëgg la sax di def raqsu am na ci wàll yu ñu koy def waaye bokkut ak nii ñuy def nii wuute na lool li ñuy def nii bakkan képp la te fi mu toll nii ma ko waxee rek ak taalibe moom ci làmmiñ dafa yomb lool waaye ñu koy jëf ñu néew la loolu ba ko sëñ Mbay Jaxate waxee yàgg na ni murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid ñu bari génn nañu ndigal tarxis nañ bu yàgg ca la ñu nekk du ak murid soo koo ci wax nag nee na ci xol bi lay nekk wala yooyu ak murid su dee dafa nekk ci xol jëfinee la koy wan bu jëfee rek nga xam ni kii jëf ni ab murid la waaye instant bi li ñuy def nii su dee kon yoon wi loolu rek la bëgg a doon mooy fecc lay doon kon kay xaar leen tuuti star yi nga xam si ci wàllu danse ak ñiy fecc baleen ak léegi ñu ñëw jël yoon wi kon ñoom ndax bu ci dara fecc desul lu dul fecc rek ñoom moom Sénégal yi duñ dugg sax ci 20 premières yi waaw gis ngeen américains yi ni ñuy feccee loolu du dara loolu mbigum doomu aadama ànd ñëw muy tradition boo xam si islam bàyyee na ko naar yaa ngay fecc indo yaa ngi fecc tubaab yaa ngi fecc nit ñuul yaa ngi fecc waaye fecc mi moom duñ la wax ni la fii lañ ko alxuraan jàngalee wala fii la ko sunna jàngalee wala fii la ko Sëñ Tuubaa jàngalee fecc moomu du saalihaat ab saalihaat bu doon ko firi nañu ni mu war a mel mooy koo xam ne amul ayib waaye koo xam si boo ko njëkkee xool rek yow tey taalibe bu am bu ndaw sax li ngay njëkkee def mooy zappe ko wëlbatiku di wane ay forme ak di fecc di pàkkarneeg góor ñi ñëpp bokk ci loolu dafa sori yoon wi kenn mënu koo taqale fenn ci yoon wi ku neex nag di ko def xëy na waaye bu ko dee def itam na xam ne ci coobareem la ko boole. Sëñ Tuubaa nag léegi ni ab murid war a mel moom sëñ bi bind na ko saa bu ñu déggee mu tudd baatu murid yaa ayyuhal muridu laazimil wara tajma fawaid allazi aadi shara xayra taamulil muridi saliki dawaamu sikru si jalalil maliki wa xayra saadihi tuqa wal faqru liman lawul qablu wa baadal amru kuy dégg bakkan nag moom taalib boo xam day dund bakkan du nangu waaye ñàkk nangu googu tamit moom du tee wax rek maanaam ndax moom tu yow moom nga ciy xool moom nan gën a jàngaat lan mooy ak murid lii ni waneel Sëñ Tuubaa am na lu dàq loolu waaw du caagi ne koo gis muy dem rek nga roy ko waaw du caagi ne loo gis tam mu bari rek ñëpp di ko def rek te kenn waxu ci rek nga def ko fecc mi bari na loolu te du jëme yoon wi fenn li bari ci muriti jamono yi dañoo nekk muriti làmmiñ ñi ma ko waxee rek muriti làmmiñ ak muritu millier waaye koo ci mën a téye ci loxoom ni ko kaay wan ma loo def ci yoon wi ñu bari duñ ko def mënuñu laa wan dara lu ñuy def ci yoon wi waaw loolu nag moo ëpp a def
te loolu bi ñu ci demaatee ba jamono baj rek mën ngaa xamee ni sax yooyu xeet taalibe lañu yor ay taalibe yu folklore dañoo bari ci biir yoon wi ndax ñooy wëlbatiwaat jël seen kàddu bu sëñ bi jëmee nii ñu jëm nee bu yoon wi jëmee nii ñu jëm nale li ko waral mooy bakkan nga xam ne ak murid daanaka application lañ ko def ci téléphone suñ bëggee installé suñ meree déinstallé ko su màggal dafa dëgg ma ñu waaw man war na ma kiyaat def laxasaa yi nangam dugg ci biir màggal bi su jàllee mu désinstallé waat application bi delluwaat ci bakkanam topp nañu topp ba nga xam si day am ñoo xam ni buñ jugee ci daayira rek dañuy simmi bàyyi laat bi ñu soloon rek daal di gaaw dem stade am na ñoo xam ne dañuy boole dem daayira di dem stade am ñoo xam ne dañuy boole dem daayira di dem dancing am ñoo xam ne dañuy boole dem daayira di dem boîte ana nan la nit ki mën a jëmee ci yàlla ba noppi jëmaale ci seytaane ay fubal yi sëñ bi taalibe du am jotu fubal ak ay làmb ak yooyu du ko am maanaam yitte mooy xëy na nag bu dee melagul na mu bëgg a mel moom waaye yàlla xam na ni taalibe su melee ni mu bëgg a mel dina seexlu loolu toog di seetaan 90 minutes match yi rek du ko def nañ waxante dëgg maanaam loolu nag ngir ñu jug ci faaw ñu yoon woo xam ne ay ponkal ñoo nekkoon ca kanam di fétal di daw Cheikh Ibrahima Reñaan sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Mbàkke Buso sëñ Daam Abdourahmane Lo ñooñu ñooy sunuy modèle nekk ci kanam yoon woowu ku ci bëgg a am dara xam nga ne faaw nga sonn ndax ponkal yi dañoo teel a jug te kenn mënu a dab te dañoo xiroon te am kattan dañ doon waabale di xuuf waaw nga gis tey koo xam si saay ana lu dàq xëy def sa waqaf alquran adim tilawatan lisal kitaabi wala salaasata min azabi nga def sa ñetti jukki alquran soo noppee jël sa xasida soo noppee jël sa téeméer ci astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum hasbunallahu wa ni'mal wakeel allahumma salli ala farijil kurub ba mu àgg di def ay téeméer soo noppee ñaan sa soxla mel woo xam ne wa min saadati fata haysu qasad ala yurudu fu aadi ci resa mais su dee comme wàllu son yi ak yooyu la ñuy jéem a wanee murid géeg yooyu bis bu demee ci américains yi rek nga xam ne ñoo leen dàq fecc fuuf te ñoom ni ñuy sàllar ni ko sax du ngeen ko mën yéen ndax den ñoom seen fecc bakkan la leen di jaral la tax mooy ñoom loola rek lañ am waaw fecc mi bari na lool rawat na jigéen joo xam si tey la ko waroon mooy soo ko gisee rek gis ci moom ak dal waaye nekk ci biir mbooloo mel na aw rab di sàllar ni ku gauche droite ay góor di la tàccu loolu ku ci am mooy jur mel noonu sax war nga ko wax ne ko baal fecc mi ci kanamu góor ñi bàyyi ko nga xam ni loolu day mel ne dangay kenn xamul lan la loolu du lislaam loolu moom du lislaam nga xam ne bakkan képp la ne suñu musulman si Abdou Khadre waxoon ne dafa am ku ñuy wax jawaat dafa ñëwoon ci sëñ Saaliw ci sëñ Abdou Khadre nee na ànd fa ak menn mbokkum mbërëm ni ko kii sama mbokkum bërekat la mbër la sëñ Abdou Khadre ni ko man de bëre benn laa ci xam mooy bëre sa bakkan ba daan ko ni ko bu dul boobu rek amul njariñ waaw waaye tey muriti bakkan yi dafa bari loolu nag faaw nu koy wax li ñuy jéem a dugal ci yoon wi duggul nag moom duggul ndax Sëñ Muntaxaa tey jii lépp lu ab taalibe ñemewul a def ci kanamam rek loolu defuwul lépp lu ab taalibe ñemewul a def ci kanamu Sëñ Muntaxaa comme ça xeetu cant yi gars yi di def nii ak yenn xeetu yu bari yi gars yi def nii ñëwun ko faa def de ñëwun ko def màggal Tuubaa wala yooyu de maanaam kon taalibe yi ñooy làqatu nekk ci seen bopp seen bopp ngeen nekk yor seenu mbég di bégee di ko wan waa àddina nii lii mooy yoon wi loolu du yoon wi loolu yéen la da war a wax ni ñu ñoo ngi nii waaw nañ bàyyi loolu saalixiina yi ak saalixaat yi li ñu war a def mooy salaax ci salaax la ñuy nekk ak salaax te loolu istiqaamatu dong la mën a doon ndax suñ ci war a wax ni wa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaaxi wal karaama te salaax googu ne ngeen saalixiina ak saalixaat yi mooy ñi nga xam ne sóobu nañu salaku subula salaax kon loolu lañ war a feeñal waaye du ay pàkkar ni fii su ko defee nag toppkati bakkan yi ak fecckat yëpp rek challenge bu ci génn rek ñoom ñoo cay raw kenn ku ci ne di sàllade ko nga gis góor ñoo xam ni di dégg nga maam te mën a xëy may ay journée ci mawridu zamaan wala ci complexe bi ñuy tabax wala kii waaye di dakkase di fecc rek loolu du yoon wi waaw